mais Balla Gaye dañ koo daan. ah mais mais non dañ koo daan kay man benn defet boobu laa mas a am ci làmb. ah ok. benn defet boobu laa mas a am ci làmb te man ma am presque am naa 17 ma xool am naa 17 mbër yoo xam ne jàppale naa la 17 mbër. mais yow fi gaa yi jaar ba dem ci góor gi. parce que gis naa non jaaruñ fenn mu daan non taxaw parce que damaa gis léegi damaa gis ci TikTok du ma la wax paas bi ko dugal damaa gis benn vidéo TikTok léegi jamaykee di ci wax. jamaykee di ci wax toog ak góor gi waaye jom moom seeraanu ma ko jam bu ci waxee war na jeex loolu moom la xëy na kooku la xam waaye dama ne bu ci waxee war na jeex wax mais dama ne la. jam kay ni toog di wax ak góor gi. waaw dama ne waaw loolu d'accord naa gisoo kooku noonu ma xam ne kooku noonu ki ngay wax noonu. waaw. am na benn paa bu ko jëloon jamono jële jàll daan ne kii mooy góorug 5 tonnes. ah. waaw benn paa buy liggéey yàggut xaw ma rajo xaw ma tey daal jël ko ne kii mooy góorug 5 tonnes bi comprendre. ok. waaw mais dama li ma la mën a wax daal mooy mu danta. mais fi gaa yi jaar ba dem fa tamit kii la jaaxalu la. non mais non jaaxalu ma ndax kooku nëbbu ma ko ndax nekkul sama sëriñ. ah mais moom tamit góor gi dafa ne comme des fois ñu ngi koy booleel ñooñu dañuy yor photo buñ demee ba Bambey wala Canaba dem ba fenn xool ki nga leen booleel duñ nekk kooku. non waaw xëy na moom loola jàpp rek xam nga àdduna moom nit ku ne ak niñ lay jablisee ba tax nga gëm loolu nit wax man loolu moo ma ci porte waaye li ma la mën a xamal daal mooy marata ñi ma jëflante la nga dund kenn deewagu ci comprendre na tey man li may wax chaque jour rek bu dee ci wàllum lamb wan na naa ci preuve bu dee wàllum showbiz wan na naa ci sama preuve bu dee keneen la ma waxoon Ibra Naajo rek laa lay wax Ibra Naajo moom ba mu ñëwee la ma ko waxoon man moom mu ranta ku génne xaalis ma teel la say tànk tabarke sëñ Touba réew mi am na ñu bari ñoo xam bu ma génnoon sama loxo su ñoom ñu fay du ma yàlla nag barke borom Touba la ma waxoon Ibra Naajo rek man saa man li may def dama ko xam man triché wu ma man ngaa voyage daal xam naa ne mën nga ko moom ba nga yore oto ba tey Assis Ndiaye Assis Ndiaye góor gi lañ ko njëkk a envoyé photo xam nga Assis Ndiaye waaw taxawal bul tudd côté boobu xam nga lan moo tax waaw fi mu ne nii yàlla dafa dogal man Assis ak Baye ñëpp samay waay lañ mais man non dama ci dama kurus bu ndaw rek laa bañ bu ko tudd non bañul la non say gaan lañ Assis nit ku baax la samay gaan lan mais gars yi bu ñu ko déggee foofu dañ naan dégg nga chaque jour live fu Modou Anta chaque jour interview Modou Anta mais man maa wax mais wuy ma Modou Anta wuy ma Assis nit ku baax la barki alxuraan tabax naa kër mu yëkkati 15 tonnes ciment may ma Assis nit ku baax la nit ku baax la man du ma fen nit ku baax la tabax naa kër mu yëkkati 15 tonnes ciment may ma ko nit ku baax la waaw kon yooyu du ay du kon loolu ko mënoo koo kii wax xam nga Assis mii ne Assis photo paa bi lañ ko njëkk a envoyé photo xam nga paa bi kat moom mu njëkk a envoyé photo li ma la wax ne ëpp na 1 an xam nga kat moom nga envoyé woon xam nga Fadam mu ne ma 5 tonnes ma ne ko non kii moom wax dëgg yàlla doon naa ko boole ay expliqué ko daal comprendre Fadam dem ko laal léegi Assis Ndiaye paa bi mu ne ma 5 tonnes fekk am ci luñ seq benn business boo xam ne dañ ko seq ma ne ko mbër pour nga gëm ma man faaw ma woon la preuve boo xam ne da nga ci teg sa bët nga gis yaa ngi dégg ma dem coach seen mission boobu tekki lu leer nañ ci taabalam boobu génn léegi loolu noonu am naa ci leneen te du paa bi yaa ngi dégg te Assis ngi dund deewut de yaa ngi dégg joueurs yi nga xam ne ay pro lañ ma leen di jàppale ñu ngi dund deewuñu waaw kon il faut que nit ñi tamit ñuy indiwaat seen xel indi seen xol te am na loo xam ne yàlla saa borom bu ko defee ci jàmm loolu suñu borom moo ko doog loolu kenn mu ci dara waaye li may wax rek doomu aadama moom boo fonk say waajur doo mooy suñu borom moom saw yaram dina man nag li may wax fitis lu ma waaye barke alquranul karim problème bu am nit am si àdduna bu dul dee bu ñu wax ba d'accord nga faj numéro pa bii génn ni ku leen neexoon ma may leen ko gratuit nii mais barke yonente yàlla moo xam ne laa la waatal li may wax ci internet muy am yëpp moom musuma cee wax dara xanaa kon léegi man non paa bi nag nee na moo ne la joxeel sama numéro ngay jaay numéro paa bi loolu la wax de waaw dama ne waaw loolu dañ cee waxtaan ba d'accord loolu dañ cee waxtaan liggéey la rek moo danta loolu dañ ciy waxtaan yow mii tey soo doon ñaan ma xam war ñaan ma am ci yow yaakaar su ma ñëwee nga ne ma 5 tonnes nangam ak nangam damaa bëgg ñu liggéey mbaa xamal leen nag mu danta yàq baaxul rek waaye nag wuy ma fekk naa néegu ñax daf koy daas de te du man te moo du sama kër de bàyyi ca xel loolu tamit am na adduna yàlla ko moom waaye nag yàlla ko moom fii samay risque ko maa doxaa doot ma ne la wax nga ne nay sàngante mbalalu sutura rek wala damaa nekk autorité waaye en tout cas daal xam naa ne man ku ma toogati ne ma envoyé ma numéro Cissé wala Sine Cissé wala numéro Sine Abdoulaye Diouf wala numéro Sa Touba dama naa koy fay ma waaw loolu moom am nga ci droit waaye man moom waaye lu jëm solo xam nga ma jëm solo jëm noonu la demee kay kon noonu la demee gars yi tàppate leen DG nee na borom tap seen nee na tàppate leen bu ngeen tàppatee am na nu muy demee
DG wu Tap Seen mën na leen a may ay billets ci combat bi 5 tonnes. waaye nag li jëpp solo daal moom xam la laa lay wax. waaw. mooy loo ciy def ak nit daan na leer rek sénégalais moom. fexeel ba moom na leer te barki Cheikh Ahmadou Bamba laa la waatal billahi wa rahmatul kaabati réew mi ni ma ko gisee nii. daa jaxasoo. waaw te xam nga àdduna ñoo far quoi nañu soxor amul njariñ yow mu ranta soxor amul njariñ soxor nit ki amul njariñ di wax si nit ki lu ñaaw amul njariñ am na yoo xam amul njariñ amul njariñ man léegi man waa léegi wuy ma mu ranta léegi sama góor yi dama xam naa léegi dañuy génne internet moo xam naa léegi am naa góor gi génne internet léegi góor gi kay jëli nañ ko góor gi ceddo yee ko jëli teg ko ci taabul bi de ñay ceddo lañ de loolu du ceddo loolu du ceddo ay ceddo man góor gi dama ko mas a gis góor gi def interview loo xamante bi ni musuma ko yaakaar sama àdduna non mais d'accord na loolu nga jàpp rek waaye daal li ma la mën a xamal daal mooy Moranda waaw sama mbër moom Serigne Touba mi ma yaakaar àdduna ak alaxira day daan far force barke yonent Yàlla Muhammad te bu ma coupé bu live bi jeexee mën naa laa woo nga ne ma diwee sama mbër ma jàpp barke Cheikh Ahmadou Bamba ma wax la ko barke yonent Yàlla Muhammad xam nga lan moom a gën a naqari ci affaire bi mooy dama xam ne am na boo yoo xamante ni li ma xam ne Sénégal nit ñi dañoo soxor am na boo yoo xam ne maa ko jënd reer gis naa mu dagg affaire dugal ko TikTok ba ne jël ba ne daal Sénégal gi lii mooy dëmm rey la dañu àle la war kaa xaraa ka loolu am na booy boo xam ne laa waaw ci lamb ji la nekk démb maa ko jënd reer démb waaw gis naa tey mu jàpp vidéo dagg di dugal rek mais day def liggéey non man aw ma droit man aw ma droit dagg affaire yi dugal ko man mi des fois dama lay woone la envoyé ma dara man maa la gën a sonal di non yow man nga ko dagg ni dugal loolu du problème waaw loolu dañu ko seq mën a yow mais xam nga Moranta dama seere nii sax di wax yow ndax sànq li ma doon mën wuurun da dawal di wax non wóorul kay waaw te nit loo am gàllaaj tamit maytu dajaa baax yaa ngi may dégg nga dëgg de waaw kay waaw léegi daal li ma la mën a xamal ci àdduna daal mooy ñun ñëpp ñoo far ay sénégalais lañ te chaque jour dama naan diw day daan mu am wala ma ne diw dara da koy dal suñ borom dogal loolu am te loolu noonu kii génn interview musuma wax loolu noonu man te yooyu ma wax yëpp léegi ana ki ma wax loolu kan la ngeen ànd fii kii non 5 nag kii am na lu ngeen sekk quoi vraiment am na lu ngeen sekk parce que li mu wax nee na da nga doon ñëw këram nee na benn jour daf laa tiim nga tëdd foofu di nelaw yëgoo ko sax nee na mu ñaanal la ba rongoñam di dal ci sa kaw te yëgoo ko mu danta waxuma la ne xaw ma ko de xam nga su dama ne li ma la wax sànq ci commencement bi laa waxuma la xaw ma ko de dama ne ki may wax lu dul dañ loo xam ne sañ naa ne tey su ne moon attaqué Diomaye ma attaqué du kii wala mu danta loo ma ci droit loolu dégg loolu de wax nga ko répété waat ko mais aussi tamit moom ni mu waxee am na fu mu la jëlee de non bu danta ñaanal na ma bu ma la waxee ñaanal ma damay fen ñaanal na ma yaa may dégg mais ki nga xam ne moo may fit ci internet may wax lu dul dañ du kii dama ne la moom xam naa ko bu doon naa ko booleeg ay nit ñi ma ko doon booleel dañ koy woo sax duñ ko jot ndax dégg nga ma. bu baax. waaw kon léegi lan moo tax ay kilifa di ñëw si man may jël ay engagement nit ma sañ koo déplacé mu jóge si bis ñëw ci man am ci man 3 jours jëkkëram bàyyi ko am na koo xam ne jëkkëram daf koo bàyyi jigéen ñoom el moom ñëpp a ngi dund kenn déewu te fe la leen fekk ñu déplacé ko si mu ñëw sama kër am fi 3 jours ma liggéey mu delluwaat te moom gisu ko yaa ngi dégg ay mbër di yëkkati seen xaalis dama ko jox te du kii 5 tonnes xanaa kon ñaari góor li nga yor ci góor yow tamit kon it mooy loolu de. waaw dama ne pot bi ngay naane mu daan la may wax si interview chaque jour laay waxaat li may wax ci interview chaque jour laay waxaat pot bi ngay naane bu ko ñëpp xamee bu yàggee doon naan yaa may dégg. maa lay dégg bu baax. ñoom Assis Ndiaye ñoom demoon nañ ba ci kii ñoom Assis Ndiaye avant ñu jëflanteeg man. demoon nañ ci kii. avant ñu jëflanteeg man. ok. comprendre. ci ban combat lañ fa demee woon. mooy avant combat Balla Gaye ak Siteu bi mu wàcc. boo Balla Gaye mu digg jafe ndax dama kaa woo am lu ma ko wax moom Balla Gaye mu ngi dund deewul nag Balla Gaye ngi dund deewul de. am lu ma ko wax léegi ñoom ñu bari ne ko kii mooy góor gu 5 tonnes yóbbu ko fa. ndax dégg nga ma. bu baax. waaye bi mu dawalee avant muy dem INSEPS la woon mooy ci combat Siteu avant muy dem INSEPS. yaa ngi dégg Balla Gaye gisoo mooy ngeen Assis gisoo mu nuyu ma di ma wax loolu di ma nuyu. si maa ngi fa woon sax maa ngi fa woon de. boobu foofu la commencé woon. te Balla Gaye 2 man am na lu bari loo xam seq nañ ko te du bagage su góor gi. léegi Balla Gaye bu doon kii nii moo mën a ñaan est-ce que kon kii Balla Gaye dafa toog mu ñaanal ko.
dama ne wax bu feebaree noppi kuy diglu dafa war a wér góor gi nitu yàlla la kii jàmbaar la xam naa ko waxuma la ne mënul ñaan na leer waaye dama ne la man ñi am doom jaar sama loxo du moom moo ko def lamb yi may génn di wax du kii moo ko wax li may wax ci football du kii moo ko wax yaa ngi may dégg Pokola bi muy bëre ak Talfa bi may jàppale Talfa du moom yi laa dem mu jàppale Pokola na leer yaa ngi dégg bi may assuré Diop de ndam du ci moom laa dem carrément mu assuré ma ndam ni ndax dégg nga ma te dama ne la musuma am defet ci làmb te defet bi ma ci am mooy Balla Gaye de te bañ a minul damaa génn wax ka nga xam ne moom laa gën a gëm daf ne ma 5 tonnes génnal nga def interview dañuy daan Balla Gaye 2 man maa woo Balla Gaye di insisté ba sonn jotuma ko fekk ñu ngi ñoom 3 millions lañ ma avancé woon 6 millions lañ waxtaan ñu avancé ma 3 millions yaa ngi dégg bu baax ba ma koy woo di insisté ba yàgg jotu ma ne ko sëñ mu naa ma ne ko góor gi neen dañ lay daan te booba Balla Gaye xam na kii lu tax Balla Gaye demul kii ñaanal ko yaa may dégg ndax mais avant moo koy waxal mu gëm ko moom dañoo jëflante mu am lu ma ko woon gisut am lu ma ko woon mu gis léegi moom Balla Gaye dem nañ ba yàlla suñu borom dogal mu boole ma ak ay nit am na koo xam ne jox na ma montor boo xam ne yàggul koo xam ne yàggul xaritu Assis Ndiaye la montor bi barke alxuraanul karim bu ma la waxee prix bi dim jar naan du dëgg way ndax mais il faut que mu randa ñuy ñëwaat man dama problème comme nit ñi di def nangam ak nangam mais at na boo si amatoo léegi xaaral ma nuyu jam maa lay nuyu moo daan maa ngi lay fay di yu ñas Guèye maa ngi lay ziar bu baax Assane Guèye di nuyu lay dox sa wàccuwaay di nuyu seen mi ma fekk ci kaw waaw jam ñu ngi lay fay bu baax maa ngi koy nuyu baax a baax a baax waa jam vidéo bi lu ko waral jam waaw vidéo bi li ko waral mooy day kilifa rek di sunu papa di sunu lépp ñu toog dégg ay nit yu génn promoteur xam nga day tëgg làmbam sonn ci dañ ci coono yi nekk def ci millions yu bari bu fi kenn woo 5 tonnes nag bàyyi leen ko comme da doon wax nit ñëpp di déglu mbëri bu ko fi kenn woo naa koy génnal live bi bàyyi leen ko mu toog ci live bi mbëri am ay mbokk am famille am ñu leen bëgg nekk fa nekk ci àdduna mbër combat am ñëw ba jege si nga ne diw nee na dañuy daan mbër mi ah bu yàlla dogalee nag ñun ñu xam kilifa gi dañ koy woo laaj ko mais jam foo xamee kii foo ko xamee fu ma ko xamee man ma dëkk ci réew mi moo doonta chaque jour olof dafa am lu muy wax gis nga lu béy lekk bay tëb xar lekk na ko noppi waaw loolu olof ko wax ñun ci dëkk bi lañ dëkk yàlla def ñu jaar say auto transport dem fu nekk ci Sénégal xam fépp gars yi nag li may waxatee ngi nii lan ngeen ko naa ko génne leen live bi jam may ma yaa ngi dégg dinañ bàyyi nit ku nekk ak sa indépendance may ma ñëw nga yegg la jam jam may ma ñëw dama nekk ci yoon nii moo tax dama lay wax li ma la wax ma wàcc dañuy bàyyi nit ku nekk sa indépendance ci réew mi ku nekk libre nga pour def lu la neex libre nga pour liggéey lu la neex libre nga pour wax